asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi maa ngi leen nuyu di leen siyaar di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen nuyu leen baal àq di leen baal àq tey nag sëñ Cheikh Ousmane ñëwoon fii doon waxtaan ak yéen ci mbir mi nga xam ne mooy lasaraar di ci waxtaan ak yéen pour dimbali leen si nga xam ne mooy wàllum cat nga xam ne moo tëj àdduna bi lëjal ñu bëri ngi am leen di yàqal ndax baatub cat sax boo ko jutalee da lay jox tëj nga xam ne kuñ catul nga tëju donc ku nekk war nga see mën a jóg def la si ay ñaan si borom dimbali la si ndax moom moo gën a garaaw liggéey te ñu bëri bàyyiwuñ ko xel te it ñi nga xam ne képp koo xam ne cat dalaa jàpp loolu moom dañ la koy dimbalee defaral la ko li nga xam ne moo di wàllum liggéey moom borom dimbali na képp ku fi ñëw 3 jours mu deñ incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom ndax suñu borom mooy may alxuraan mën na lépp te lépp lu xam-xam bu ñu di def ci mu gaaw rek mën nañ ko def ci alxuraan mu gaaw lool ba yéem la waaw loolu moom suñu borom def na ko wàllum yokkum awra tamit borom may nañu si loo xam ne képp koo xam ne ñëw nga fi bant bii noo bëgg mu xam ne toll na noo bëgg mu toll ci bant bii rek bu soobee suñu borom mën na ko tolle noonu mu guddee noonu te dinañ ko booleeg looy may kattan lool ba nga am kattan lu jaaxal la incha allah rabbi wàllum yokk awra moom suñu borom def naa ne ñun la si gën a may ak jagle waaw ndax dañ ko gëstu leer la ko isien ko defar la ko ba mu wóor ñu lool moo tax ñu koy génne ngir dimbali si jaan képp xam ne sawara gàtt na am nga feebar boobu ñu dimbali la si ci lu baax ci lu wóor a wóor daal incha allah rabbi waaw képp koo xam ne tamit daal moom am nga feebaram daal boo ñëwee fii ñu dimbali la si képp koo xam tamit da nga bëgg ñu boole la góor ak jigéen tamit suñu borom may nañu si ak may ñu defalal la ko comme ni nga ko bëggee waaw te wàllum képp koo xam ne sa bëñ day métti lu mu métti boo ñëwee fii ñu moccal la ko 5 minutes ba mu sedd guy loo bëgg ñu jox la ko nga lekk bopp biir lépp loo xam ne dalaa dal ñu wàllu métti yooyu boo ñëwee fii ñu moccal la ko ba mu sedd léegi incha allahu rabbi si Cheikh moo fi ñëwoon doon leen baaxee yenn ci mbirum nasaraar loo xam ne su dee leen a dimbali bëgg a jóg dimbali jaami ndax xam ne sonn ngeen feebar ngeen moo tax ñu leen koy defal ñu leen jégaluwaat bu baax di leen tuubal dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo yoo xam ne mooy gën a leer ndax mbir mi du cee dañ ñëw du leen may ay xam-xam ngeen koy def ndax yooyu du la jariñ dara xam-xam boo fi def te sonnoo ci du la jariñ dara li ñuy may ci internet bi di ko def lii am lii ko def lii am yooyu yëpp yi si ëpp daanaka du la jariñ xam-xam da nga ci sonn fere ci lu baax mu door laa jariñ loolu mbokk yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu